nekkoon dëgg bi mu fi jógee daf leen tettal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne leen mi ngi ñëw, bu ñëwee na ngeen ko topp. ñu dindi passage ba xotti, kon danoo wàññi dugal leneen. diine la ñuy dund waaye dunduñu lislaam. lislaam mooy lan? mooy lépp loo xam ne yàlla dogal na ko ne nii lañ koy defee, koor nii lañ koy defee, julli nii lañ koy defee, asaka nii lañ koy nattee, makka nii lañ koy defee, nii ngay jàppee sa mbokku jullit, nii ngay jullee, nii ngay defaree sa lislaam, nii ngay defaree sa julli gu yàqu. dama ne loolu mooy lislaam. mooy lépp loo xam ne yàlla digal na ko doomu aadama bi te sañ ta bañ, loolu mooy lislaam. moo tax yàlla ne inna diine inda allahi lislaam. waaw dafa war a leer. waaw dafa war a leer bu baax a baax. waaw kon moo tax suñu waxtaanu tey Muhammadu al Amin. Nuux nu mu defoon ba mu wootee waa réewam ñu lànk, dafa ne yàlla rabbi la tazarni fardan fil ardi al kaafir dayaaran. yàlla dama ne bul bàyyi benn nit ci kaw suuf, na ñépp jeex. waaw ndax Seydina Muhammad def na noonu? waaye ndax Sëñ Tuubaa def na noonu? xanaa kon Sëriñ Tuubaa moom moo doon rasulullaay? seeni mbir nuroo na de. Muhammad ñeenti araf la de. Sëriñ Tuubaa mooy numéro 4. numéro 4 dafa am symbole, les 4 points cardinaux. ñeenti saaba yi Aboubacar, Omar, Ousmane, Aliou. kon waaw dañu war a waxtaan ak nit ñi. bu ñu war a wax ak nit ñi rek dañuy war a wax ak nit ñi, waaye tey li ñuy waxtaan ci tawxiid la. ñu dellu siwaat tuuti xam ni ñun kuñ ci julliloo nga ne dafa metti, kuñ ci woorloo nga ne dafa metti. cey ndax ñun xam nañu lan la rasulullaay daj ba taxawal jumaa yi taxaw, jàkka yi taxaw, baatu kalimatu laa ilaha illa bi taxaw. Sëriñ Tuubaa jox ko maam Cheikh Ibrahima Xaal, man laa ilaha illa allah, man laa ilaha illa allah, man xaala laa ilaha illa allah muxlisan daxala aljanna. kon nag wal jadiiru zikri, li ñu war a fàttaliku an naxlam mooy ñu xam anna muhammad naka muhammad sallallahu alayhi wa sallam digalees ne ko an yu balixu ci mu jotal an rabbihi ci boromam, walam tu bayyan te leerale leesu loxoo ñeel ko turuxa yoon wa. mu mel ni ñu jox la oto rek te fekk jàngoo oto. bu ñu demee tuuti di ngeen xam li ma bëgg a wax. tey ji bu ma jëloon oto may ko koo xam ne amul permis, day wuti ku ko dawalal. waaw ndeysaan. waaw kon nag yoon wa nga xam ni allati yoon wa nga xam ni yett baaxuwaa war na koo topp moom. ban yoon lay topp? liñ ko jox di ko pour mu jotal ko dafa war a xam ban yoon la war a jaar.
fi tablihi ci jotal ko moom la nga xam ni moom lañ ko jox muy risalatu akmalu diini muy bataaxalu lislaam muy alquran. ay ndaw ñi ay mag ñi ay jigéen ñi ay góor ñi ay mbokki taalibe yi déglu leen Sadiqul Moukabaro mu wax. waaw ndax li ko yàlla wax balligh ma unzila ilayka min rabbika rek la ko wax jottali li nga xam ni moom laa jox Seydina Muhammad moom laa jox Seydina Jibril mu def ko ci sa dënn muy leer di xam-xam joxal ma ko gaañi waaye naka la leen koy joxe naka la leen di convaincre ba jox leen ko moom fan la war a jaar nit ñi ba jox leen ko waaw moom naka lay sàmmee li nga xam ni moom la ko yàlla jox pour mu jox leen ko moom nag loolu moo nekk problème am moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa fi himayatihi naka laa koy sàmmee daxwatuhu woote bi wa kaana mu nekk yatasarrafu muy jëf léegi nag bi axlihi ak xelam kon xel am na solo ci doomu aadama bu baax a baax a baax a baax waaw mu ne wa amalihi ak jëfam nan lay jëfee li nga xam ni moom la ko yàlla jox parce que lépp loo xam ne yàlla jox na ko doomu aadama nga war jàng boo jàngee sa xam-xam ba pare jóge ci daara ji jàng xam-xam ba pare war ngaa xam naka nga koy maanaam delloowaat solaat ko keneen koo xam ni mooy ndongol daara ji ba mu mën a dugg ci moom loolu mooy pédagogie Sëriñ Tuubaa waaye bëgg ga ñu bëgg Sëriñ Tuubaa di lu ñu sant Mbàkke moo tax waaye Sëriñ Tuubaa moo ñu tànnal boppam boole ñu ci ay liggéeykatam man dama doon liggéeyal nasaraan bi may liggéeyal nasaraan bi Serigne Touba ma tëdd ci benn jardin boo xam ni fële ca université ca sesti Serigne Touba boobu weeru koor la Serigne Touba daf ma feeñu bi ma feeñoo ne ma sëñ Babacar bàyyi liggéeyal tubaab bi te ñëw liggéeyal ma lànk dëgër bopp mu defaat ma ko ma fenatal ñetteelu yoon bi nag mu ñëw mel ni ku ànd ak àll ciit gaar ma ñëw ci sama waajur ma ne ko man dey sëñ Tuubaa daf may feeñu rek bi yoon nag daf maa tiital nee na naa bàyyi liggéey mu ne ma ah sëñ Tuubaa de moom lu mu bëgg jëf la tudd xam nga lu ma ci tegal daf ma ne sëñ Babacar billaahi wallaahi taalaahi su ma gisaatoon sëriñ Tuubaa jamono ji ba raam ak samay ñeenti tànk ba fóon teen xam ya danaa sant yàlla kon toppandoo baaxul dëkk bi nag toppandoo moo ko yàq waaw xam nga sëñ Tuubaa dafa am ñu muy liggéeyloo mais da ngay fekk ay jàmbaar yuy liggéey ci sëriñ Tuubaa ñeneen jàpp ni la leen sëñ Tuubaa di liggéeyal ñooñu ca la ñu bokk ñuy toppandookat yooyu nag ñoo yàq yoon wi dafay bari kon nag yonent bi nga xamee ni nag risaale bi wàcc na ci kawam mu jaaxle war koo jël war koo jottali war koo jël war koo sàmm war koo jël war a dem ak xelam mu jaaxal ko lool moo tax wa yaxti waxyu mufassilan mubayinan lahu xaati'an wa fi kulli yaqusu zaata illahi wixdatullahi wa sifaatuhu wa kayfiyaatu ibadaati
nee na wa yaxti mu di ko dikkal al waxyu waxyu lan mooy waxyu mooy li ma waxoon léegi nuurun ilmun leer la goo xam ni ci suñu borom la jóge xam-xam la boo xam ni ci suñu borom la jóge xajul woon ci beneen xel ci beneen xolu keneen waxtu woowu ñu tolloon lu dul ci xolu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek la xajoon ndax boobu ay milliards nit ñi ngi ci kaw suuf waaye jibril da leen faa teggi dem ca doomu abdallahi ak aminatu sëtu abdul mutalib ba doomu abu talib ja kon nag wax yu mu fassilan dafay teqale mu bayyinan dafay leeral loxoo ñeel ko moom seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu tax mu mën a dem waxaatixan day atte moom wax yu bi nga xam ne mooy alquranul karim bu di tooñee alquran ñëw ne nii lañ koy atte bu ñu waree maanaam nit gaañu ñu war a xool naka la ñuy séddalee alal ji nga xam ne moom la fi